Assalamualaikum warahmatullah chaîne internet Al Amine TV gannaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di wàccee ku nekk si wàccuwaayam di wax ne nag gannaaw ay weer ñu bëri lool li nga xamante ni muy suñu programme waaye itam dara waralu ko lu dul coronavirus bi nga xamante ni moo soloon doomu aadama yi su ko defee rek tey ñu ngi fii taxaw jàmm gën jeg saaw ci arrêt Sëñ Sidi fas yéene fee fekk ndaanaan boo xamante ne nii ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni mooy wàllu liggéeyam sama cameraman danga may topp ñu daal di jël si li nga xamante ni moo ñu fi indi. waaw gannaaw mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon rek ñu ñëw seet si woon fii ci arrêt Sëñ Sidi ki nga xamante ne moo di Kamou ñu daal di bàyyi Kamou mu nuyoo rek ziar Kamou. ginnaaw nuyoo bi tamit ki ma war a jiital si nuyoo bi dama naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaraw la ko Baye Sidi Mbacke alxuraan waaw ndax tey mën naa ne boo leen demee ba am sañu seet si ma ak daara ji fii nii rek jëmm jooju noonu la. kon lii lépp mooma te bu lëkk lekkee aram nee na ñu war na ko gërëmee cooy Baye Sidi Mbacke alxuraan mooy sama wasil moom laa am tey moom laa am suba moom laa yaakaar tey moom laa yaakaar suba waaw su ma paree tamit nag di sant ñaar ñi nga xamante nii nii tamit ñoom it lépp ñoo muy sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen waaw ak sama waa kër ñëpp. léegi pourquoi arrêt Sëñ Sidi bi. arrêt Sëñ Sidi bi waaw dama nekk ab jeune bi may ñëwee fii nii ma créé benn place dem ba si ku baax ma ne ko yàgg nga jàmm gën ñu bëri tey jii nii amaana mun naa ne si siiw nga mais tamit bëggoon naa fi am sa benn photo boo xamante ni ku fi dëkkul sax même bu fi ñëwee bu ñëwee ko bu xoolee nataal bi dina xam ne kii mooy photo Serigne Sidi alxuraan looloo waraloon ma jaayante metti woon na nag commencement ba ndax si photo laa njëkkee woon fële lañ dessiné woon photo ba tey photo boobu noonu moo mujj doone ji ab monument doomu aadama looy def rek mu doon gëm-gëm rek suñu borom dala siy fekk si looloo waral tey jii nii arrêt Sëñ Sidi alxuraan mu la macha allah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo lool nga xamante ni moom la Kamou wax waaye bu loolu weesoo tamit Kamou fii bërëb bi ñu la fekk macha allah nga defal ko ba mu taaru tuddee ko sëriñ bi ñu ngi la ci jaajëfal bu baax ndax su la neexoon nga toog fi nga toog doo ko def beneen bi si toog tamit gis nañ ne yaa ngi yëngu maanaam li nga xam ne wàllum njaayum café pourquoi njaayum café bi ndax gis nañ ne am na yeneen liggéey yoo xamante ni ñu ngi fi mais danga koo bàyyi ñëw defal sa place di fi jaay café lan moo waral njaayum café bi. njaayum café bi li ko waral mun naa ne dama doon gëstu ndax dama nekkoon ci entreprise di liggéey mais dama daan romb ay jaaykatu café dëgg fa yàlla ni ñu daan seggee café gi neexuma ma am ambition ne lii bis bu ma duggee si jaayum café lii bu soobee yàlla dina dakk ndax ni ma doon gisee ñu koy seggee wala di ko jaay café amaana te café Touba man dama ko jàppee kon xasida Serigne Touba yi benn dog wala benn maas sañ moo ko see changé kon noonu laa bëggee ab jaaykatu café mel ko bi ma demee ba xam ne nag lii mënatuma si téye sama bopp ma ne xaaral ma dugg si njaayum café Touba amaana tey li mu doon dëgg ak ni ma si boole mooy set ak sell gi tey moo waral daara ji yokk ba egsi fii nii mais loolu moo ma dugal si jaayum café Touba ndax dama see gis ñoo xamante ni niñ ko daan liggéeyee dalul sama xel maanaam daal. dëgg la. moo tax ma ñëw représenté loolu noonu mu ànd set ak sell kese la àndal ni ngay gisee lii lépp loolu kese moo ma dugal si kii bi. maanaam ñàkk liggéey bi nga xamante ne nii setul woon nga daan gis koo ko di ko def. tey yow nga xool ne lii soo ko defee kat dina gën a sell maanaam ci anam bi loolu moo tax maanaam loolu bàyyi sa liggéey jeex na nag mais bi nga bàyyee sa liggéey ñëw dugg ci jaayam café bi est-ce que gis nga ci loo xamante ne nii macha allah jëmale na la kanam wala may na la dara wala aussi tamit gis nga si loo xamante ne nii yow tey jii fii nga ko teg place na place boo xamante ni macha allah gis nañ bërëb bi comme niñ la ko waxee woon léegi yow ana lan loo xamante ni moom nga ciy dolli maanaam ci wàllu bërëb bi fii. wàllum bërëb bi moom mun naa ne ñun fii moom ab arrêt la ab monument la ndax ñun instant yi da nga ñëw fekk sax si liggéey. dëgg la ndax bërëb bi instant yi war naa gën a yeesaat nii ndax ku baax kii nii da kaa yeyoo dañoo dimbali ñun jeune jàmm gën. maanaam seetaanu leen benn yoon. waaw seetaanuñ benn yoon tey bu ñu bàyyi woon si nuñ mel démb. kon heure bii nii du ñu yegg si fii nii dañoo dafa defar lu bari suñu dafa defar lu bari suñu. rek Kamou tamit ñu daal di dugg maanaam ci li nga xamante ni mooy wàllum café gi gannaaw ba ñu waxee que ne maanaam ñàkk setu
ka nga gisoon mu ko doon jaay moo la ci dugal ba tey mu indi la lii mu la indi waaye ba tey tamit est-ce que ci biir café bi nga ko commencé léegi yàgg na kañ nga ko commencé woon di jaay café. café gi waaw mun naa ne yàggut yàgg na yàggut ndax maa ngi koy commencé boo xoolee ay 2017 côté yooyu noonu 2017 2018 daal man jàpp naa ne côté boobu laa ko ubbi si laa sanc daara ji fii nii. fi nga sanc daara ji. commencé jaay café. commencé jaay café di ñëw ndànk-ndànk. waaw. léegi sa digganteeg client yi maanaam nu mu fa tëddee parfois di nga ci gis xam nga li ñu naan le client est roi yenn saa yi da nga gis client boo xam ne day ñëw naqarati rek yenn saa yi nga gis koo xam ne day ñëw lepp fàttee fay affaire yooyu naka ngay dundante ak ñoom daal. dëgg la métti na ndax xam nga tey jii nii kii yow 5 heures du matin wala 6 heures ñëw si bërëbam war fay jóge waat ay minuit 1 heure man loo xamante ni ñoom ñoo ma fi taaj wax naa leen ko nee naa leen daara ji moom moo fi dërëm tey bu ma demee ba taaj fii ak télé bii nii ban yi ngeen ñëw di toog nice man moom moo fi dërëm jamono moom moo tëree day noonu client yi moom plein saa nga gis client boo naqari dërëm mais da nga koy jéem a dalal yow yaay wut ndax tey jii nii Café Touba doon na loo xamante ne tey boo seetoon bëri ko mënoo naan lépp kon ki ñëw pour naan si yow yaa ko mën a satisfaire xool noo waxtaan ak moom ba mu jël. maanaam dalal ko ba mu dem ndax boo ko bàyyee boo ko ñàkkee keese wala nga def ko loo xamante ni naanu dem yow mënoo naan lépp. kon yow yaa ko mën a dalal yow mi nga xamante ni dafa bàyyi ñëpp ñëw si yow kon loolu war nga ko xool fexe ba mu naan bu yoree wecce mu joola bu amee parce que doomu aadama nekkul chaque jour lay am tey mun ngaa am suba doo am mais kii ñëw si yow chaque jour bu amul tamit war nga ko mën a lebal yow it bis boo amee nga fàttali ko ne kii nii lebaloon na moom nga fay ko man noonu rek laay dundee ñoom wax dëgg fa la aw ma si benn problème moom gars yi moom ay Baay Faal lañ te tamit dañ maa bëgg te tamit dañ may jàppale. ndeysaan loolu am na solo dëgg fa moom. waaye bu lee soo yow café kese ngay jaay wala parfois nga boole ci beñe bi wala tamit dute meew affaire yooyu wala yow si café bi rek nga yem. waaw instant bi nag mere nañ ma si côté moom ndax nee nañ ma da ngaa war a yëngu si affaire yooyu noonu instant bii nii maa ngi si xam naa ne bu yàggul dara bagage yooyu noonu dina ñëw. ndax instant bii nii ak tamit dama si boraxaale ay sama bagage yu Baay Faal yi ma si waale mooy vitre boobu ngay seen si biir. dëgg la waaw. macha allah ba tey rek am na solo. waaye tamit comme ñëw nañ ci bërëb ba pare. xanaa dañuy jàll rek nga seggal ñu café ñu daal di dugg ci biir nga seggal ñu café. waaw amul benn problème maa ngi tegoon ndox mi sax xam naa ne léegi mu baax. léegi voilà su ko defee nag kon mu ngi noonu loolu leen ka mu wax loolu lay dund fii ci place bu ko defee dañuy ànd ak moom ñu daal di dem segg café xool ana nan la koy seggee ak yan anam moom la koy composé ndax dina ci am solo. tey kam mu gis nañ ne laataa ngaa commencé maanaam segg café dañ mën a gis nga jàpp ba pare lan moo ko waral. waaw loolu moom mun naa ne tamit ça fait l'occasion ma waxaale si. parce que bi may commencé bërëb damaa dem si magum koñ bi ku baax mun naa tudd turam sax amaana sama benn papa la ju baax Pam Modou Bari bi ma ko waxee ne ko dama bëgg a ubbi place Café Touba laa fa bëgg a jaay si la ma waxee sart yi ma ko war a mun a liggéey yëpp mais depuis ba ma waxee loolu noonu ba léegi tegguwuma si benn yoon amaana tey gis nga bu ma xëysee di jaay café beneen kamu ngay gis mais bu ma posé wala ma wàcc moom beneen kamu tamit ngay gisaat liggéey bi dama koy jox àq ak yelleefam tey foo ma dégg rek wala foo place bi toll rek amaana cër gi ma ko jox la dama kaa jox cër ndax musuma tiim Café Touba di ko seegi te ànduma njàpp ndax kaameeloo alxuraan tey jii nii boo ko ubbi woon di jàng te àndoog njàpp tamit mooy loolu noonu du dem kon Café Touba gi tamit noonu laa koy teewloo. ay ci mu ngi noonu léegi gis nañ la nga teg sa ndox mu tàng. waaw defar sa café. waaw léegi nag maanaam ñu jàll ci segg bi rek. waaw instant bii nii man moom ndox mi ngi nii baax na instant bii nii ñëw defati liñ daan def rek chaque jour. tey nii sotti café gi faw nga lakk ko pour mu mën a ñor instant bi bu ndox mi baxee faw nga lakk café gi doo ñëw rek segg nii da ngay ñëw lakk café gi kooku noonu moo lay may dose bi nga xamante ni nii moom nga bëgg mais doo ñëw rek sotti ndox mi
léegi nag boo ma paree si bii nag commencé ñëw commencé segg nag ndox mi. léegi benn bi nag bu ñoree léegi boo sottee bi damay tànkaat comme lu tolluwaat yi moom laay soxla bu deuxième nag loolooy doon sama bi may seeg seeg bi benn bi may seeg moom laa doon satisfaire ci nawet ñu am benn doole. maanaam comme su ma déggee bu baax a baax dafa am première partie ci seeg bi am deuxième partie. xam nga lépp lu xaj ci kasi lool. dëgg la léegi damay natt première partie bi léegi su ma ko seegee damay xam nga lépp du xaj ci kasi lool. waaw damay natt première partie bi léegi segg ko toogaat natt deuxième partie bi su baxee nga ñëwaat sooy léegi moom ngay am dose bi nga xamante ni chaque jour sa client yi da nga leen a bëgg a satisfaire client bu ñu ñëwee café gi ñu daan bi ñu am démb moom la ñu am tey. ndax doo yokku ndox. dose bi da ciy am solo bu baax a baax. léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy jënd genn waa liibar café wala liibar café bëgg a segg paan. man du loolu mun naa ne rafetlu wu ma ko wante tamit ñaawlu wu ma ko. waaye day yàq seen njaay tamit waaw day yàq seen njaay xam nga doomu aadama ba si yéen ñii nii xale yu jigéen ñi dem marché togg ñëw ñu ne la neex na rek yomb maanaam togg dafa jafe rawatina nag si café Touba tey mën nga jëndee benn liibar 1000 francs wala 1200 bëgg see seeg ne 10 000 laa soxla est-ce que ku naan dina ñëwaat. wërsëg kenn du ko yàqamti te bari le barke leen moo ko gën. dëgg la man li may daj si café Touba amoon na man sëñ bi moo ma si woo mais li may daj si café Touba bis bu ma si fayee ma xam ne li ma si woo jëriñoo naa si mais ndax xam naa ne jox naa ko àqam ak yelefam maa ngi jéem nag damay dox fu nekk ñu naan borom café gu neex mais du ma ko bàyyi sax xel damay jàpp ne chaque jour maanaam doo ko damay jàpp ne chaque jour mënagum fu ma dox dañ ma koy wax mais damay jàpp ne chaque jour mënagum. macha allah kon am na solo dañ lay bàyyi nga segg deuxième partie. waaw deuxième partie bi laay teg nii pour natt ndox léegi bu baxee laay soogee mën a kii segg kii bi. wajihu bi sukri bila kufrani tufa isa mahan nirani ya rabbana fatawbana ya rabbana nang nu defal nurul ala nooreyne. waaw ginnaaw bi ñu seggee suñu café ba pare ñëwaat fii nga xamante ni mooy bërëb bi ngay jaayee café ñu dig Seydina Omar lim fii waaye mu nekk lu neex waaye tamit yan relation nga am ak xale yi nga xamante ni macha allah boobu ba léegi ñu ngi taxaw fii ànd ko ak yow yan relation nga sekk ak ñoom tamit ak waa koñ. waaw loolu nag wax dëgg fa yàlla
ragal naan dañ naan tungu ne du teew ñuy nataal. amaana tey doomu aadama nee nañ la boo xewlee mun nga luyee chaise luyee baas mais nit ñi kenn mënu leen a luye kon nag loolu bu ma sañoon nag ñoom ñii nii ku si nekk wala ñoom ñii nii nga jël si kenn bu boobaa kenn boo waxee dina mel ni ñoom ñëpp wax nañ ndax man li leen a andi man li leen a satisfaire laay def kon li leen a andi nag man moom ma leen bu ma fi meloon ne leen ni duñ fi jege kon li leen a andi yaakaar naa tamit si ñoom la waaw ndax man ab taalibe rek la damay jàng di soogay door yaakaar naa ne lépp ñoom ñii la rek waaw. nañ ne ba tey kamu ku ne jàmm gën wax sëñ Sidi Alxuraan macha allah gis nañ xale yi ni ñu toppee ci ginnaawam nekk ak moom fépp foo tourné rek corona bi sax moo tax daanaka ay yëngu-yëngu amul mais ay jamono gis nañ ne xale yaa ngi ànd ak moom di nekk ak moom si këram maanaam yéen dundin ngeen nekkee ak moom maanaam sëriñ ak taalibeem nan ngeen di dundee ak moom tamit. waaw loolu moom boo ma si laajee dama si mën a wax lu bari ay bari ndax Sidi Mbacke Alxuraan ñun mën naa ne ki fay soogee ñëw tey la gën a yaatal sax ka yàgg si daara ja amaana dimbali nañu lu bari bari ndax démb jàmm nga tàngoor na metti woon na mu ñuy tàggat xale yu bëri tamit réeroon nañ jàpp beneen yoon mu gindi leen lu bari kooku noonu tey boo doon wër jàmm nga mën naa ne bu defaroo grâce à moom parce que tey jàmm nga démb metti woon na garaawoon na mu ñuy tàggat ñuy tarbiyu si ginnaaw di ñu tàggat di ñu tette ba tey jii nii amaana jàmm gan tey jeunesse bi léegi boo xoolee bu njëkk soirée lañ daan rêvé di dem chaque samedi ñuy dem tëgg matinée léegi boo xoolee chaque samedi wala journée bi dina am 3 daara mercredi day am daara jeudi daara samedi kon loolu noonu lépp dañ koy sante lu teguñu lenn si du yoonu Serigne Touba te ñu ne moom lañ gis si moom ndax moo fi suñu Serigne Touba kon nag ñun moom rek lañ fi am topp si ginnaaw ku topp ay digaleem bàyyi ay tereem jàmm ak salaam dinkaam ndax moom doxut si lu dul jàmm ak salaam. waaw ba tey rek ci seen jotaay ci fii nga xamante ne nii mooy place Kamu fekk nañ fi tamit ñoo xamante ne nii ay xaritam lañ bëggoon nañ xam tamit sa diggante Kamu ak seen relation maanaam naka la demee ci bërëb bi. waaw salaamaaleykum di nuyu ñi nekk sama ginnaaw ñoo xam te ñoo toog fii si café gi waaw di siyaar ku si mel ne ñoom Amadou Adama ak gars yi ñoom Cheikh Faye nga xam ne wëcc wóor gars yi doo ko bis gars yëpp daal maa ngi siyaar ñi si ginnaaw suñu diggante Kamu moom lenn la rek loo xamante ne sëriñ bee ñu boole daal waaw ñu bokk sëriñ maam moom sëñ Sidi Alxuraan di ko nuyu nekk suñu sëriñ yaatal ñu si boppam bu baax mun naa ne ñëw mujjee ñëw foofu waaye mun naa ne tamit teg nañ foo xam te fa la teg ay taalibeem ñu koy sant bu baax di ko siyaar bu baax Kamu moom daa nekk ku neex a nekkal rek koo xam tamit nit la ku baax la bëgg na liggéey bëgg na lu baax te nit moom bëggee lu baax rek yaakaar naa ne moom wàcc na waaw nekk koo xam te ne daa jullite waaw loolu moom xam naa ko si moom bu baax a baax nekk ku sérieux tamit waaw. macha allah am na solo kon bu baax a baax. su ko defee rek dañuy continuer si leneen. fii ay magam jaar ma nga fay jaar. mi ngi góorgóorlu du daan dooleem. li mi am mi ngi ma ciy jox. kon nag maa ngi sant yàlla di ko sant. yàlla di ñaan ci yàlla na yokk ba yëkku. dana ko yàlla jàppale. ba mel ni ay morom ay magam. fi ñu jaar mu jaar. loolu daal laa koy sant di ko ñaanal yàlla. mu yokk bu baax a baax ba yëkku. sant naa yàlla sant ko na góorgóorlu def ni morom ay magam. waaw lii mu kii wolof dañ ne boo yoree ŋaat du guro di ci maye boo yoree pañe da nga joxe culo te li mu am mun ko nii mi ngi ciy joxe wajuram kon nag dama koy ñaanal yàlla mu yokk ni ay magam yokko mu yokk bu yëkku daa ngi sant yàlla di ko sant di sant ay waajuram tanta maa ngi fi yaayam a ngi fi magam bu góor a ngi fi waaw rakkam ñu mag yi te ñu ngi fi waaye maa ngi sant yàlla di ko sant di sant ay magam comme ñoom
na góorgóorlu rek yokku rek. waaw léegi kam su ko defee rek xam naa ne lu neex moom du doy dañ koy yemale fii rek parce que bëgguñu ko woon sax arrêté mais léegi bëgg nañu aussi nga tàggatoo ak sa gaay rek macha allah ndax gis nañ moom lépp am na solo. waaw loolu la Olof Njaay wax de nee nañ lu dugg si nag bi yëpp xaju si cin bi kon nag maa ngi santaat sama clients yi ak ñi nga xamante ni nii chaque ngoon dañuy bàyyi seen i kër bàyyi seen i néeg man defaluma leen lu tax ñu war a mën a ñëw toog fii nii passé fi journée bi yëpp kon ñun ñëpp dama leen sant ça fait l'occasion ma sant sama képp koo xamante ne da ngay toog arrêt Serigne Sidi Alxuraan rek ndax lu du jàmm ak salaam kafre moo fi am bañ na ko ba boo xëyee sax da ngay yaakamtee wàcce pour ñëw si bërëb bi kon nag loolu noonu lépp dama koy sante gars yi ndax bu du woon ñoom du ma yegg si fii nii kon fu ma yegg si rek ñooma te ñoom it ñoo tax may góorgóorlu kon lépp ñooma it dama leen santaat di leen gërëm bu baax a baax képp ku fiy toog rek arrêt Serigne Sidi Alxuraan ñëpp maa ngi leen siyaar li ko dalee cat ba cat ndax ñun ñëpp a maase fii boo ñu fekkee dañuy kafre ñun ñëpp a maase amul xale amul mag waaw loolu moo fi am kon nag maa ngi sant cat ba cat di gërëm ñëpp. ñu ni ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la jaajëfal di waxoon ne mbokk yi tey fii Diamaguène Dieg Saaw fi nga xamante ni mooy arrêt Sëñ Sidi macha allah ñu gis jeune boo xamante ni yombul ci jeune nekk koo xamante ni set ak sell rek moo ko dugal ci wàllum jaayum café en tout cas ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko jaajëfal bu baax a baax di wax ne seen jotaay mu ngi noonu ak waa Al Amine TV di wax ne nag da leen ñu suivre ci li nga xamante ni mooy Al Amine TV incha allah rabbi ci suñuy programme macha allah su gënee yaatu rek dina gën a am solo ñu ngi jaajëfal waa café gi yëpp macha allah di jaajëfal sama caméraman sama technicien sama monteur yëpp macha allah maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne beneen yoon ak beneen jotaay incha allah.